bokk yi kon lii wala falu maam Cheikh Ahmadul Khadim Mbàkke la sëriñ Ahmadou Bass moo ko def ñu fas yéene ko biral ngir liggéeyal ci Ahmadul Khadim soobu naa ci géeju ngërëm war ci gaalu way di ko jax peexi mbeex ma gaw sama xol sa yaram wa lépp di lox soobu naa ci géeju ngërëm war ci gaalu way di ko jax peexi mbeex ma gaw sama xol sa yaram wa lépp di lox xete bël ba jàppi sadaf no suuru lépp melax way fi way wu gitti ngoyaan gawla yaan ma diine sabax Bamba mooya yoo sama way ko war na kuy nga di wax Seexu Bamba moo ma yafal jox ma ay fetal yu nu sox def ma dànn it bu du moy def ma géeju way gudd na bun bëggee ma buusurus sun jaxee ma bax mat xuxu bi muqtadabin xadali lu deefu la wax ak tofeela not sama xol sa xalaat yi lam na sarax maa ngi bàkk tey sama mbër suli ay ndamam di ko jox waadawum na waaju ko may dofi bàkku sax samba yanni nga nangi nan tekki joori jox ko tëfëx bun gétoo ma wet la man far ci waada day taxa dox Seexu Bamba moo kawe mbir ay mbiram ku mos danga xentu leen ko waaju ko daj ngërëm te dootu torox yàlla ak yu nin la jawal jaamu ak di way di ko jox wa ma toog nga mëg rafetal xal wi la aw di ca dox man ni ngëng di niir ak xuru xenn géej te jéggi na dex jéggi nit ñi jàll di wéy bàyyi àddina ak ñamu na gesuwul alal ak jur xamiwul mu keeki carax tan taamu temmu tewey fi la jàppe yi yarax soppi yónnenam ba xamul luy lewet xamul lu forox yàlla dal di ñoddi xolam ndimbalam la gaaw ko mu fa dox ba dal ca peyi aras pey ba palga lañ ko fa jox manto ak nëppam la sol yëg ca ngàngu naay ga di dox gaa yi pey ba ñépp a wedam leer ya wër ko mbër ya di lox yàlla rekki pale ya fa woon ràng Bàmba leer ya bérax kenn xëccoowul ak mi limbar gaa yi pey ba ñépp a neex ndax ba gaang ñu gaaw ci waxam falfaleeg palam du na sax palga sax na ñee defi dag ñoo di suq ñaa di la wax may la wax di dag di la wax fay nga neel nga jël di ma jox kenn tëggalewul mi limbar bul xiyaas ña loor ci warax moo di gar kiwil du ko kar soy gu tàng nit du ko sex foofu seenu lew nu tos cebo dotti yow na nga tex géeja ngi di kaaya te doo sambaraka kaaya kënëx géeja ngi di kaaya te doo sambaraka kaaya kënëx waaju soobu jàpp wurus am ndoxam xoram du ko rax gaynde yaa ngi dal fu mbërëm wàcc mbër ya muuri si pax waaye moo di dex ku xamul lab ca nit dafay moy ndox dex kawam lewet na te dal waaye biir ga jax na te wax bul ko seet ca gaaya weyoon ñay wa buur na xalli na ñox bul ko seet ca gaaya weyoon ñay wa buur na xalli na ñox waaji ndaama yëpp ti ligër lébu naa ko dul xami cax yow yëngal nga jéeri yëngal géej gi ñépp buur ñële fax ñe di sant ñaa di gërëm ñey du kat di ndaata talax may du kat di sant ne saa dugu daa ngi nii di dalax may du kat di sant ne saa dugu daa ngi nii di dalax pisi foori yaa ma solal njëndi yaa ngi yaa ko tabax napp yaa ngi booli ndawal say baraada gontu di bax yenn saa yi soona yi njoñ ay ganaar nu tiim di warax sant naa bu wér ku waxul man ma sant boole ca wax yaay xadiimu yaanu yenul tise ak balaa la ca weex so baxoon balaa ya balaa yegg si ñépp seeyene ndox kenn du yow te doonu itam yaa di jant ñee di melax yaa di kerkeraanu ña jug jëm ci yàlla ñépp a ngi dox yoon wa yépp yaa ko taxañ moo di yépp yaa ko warax som nga teete ñot di boyal badd yee ngi tooñ nga bëmax aw nitam la kenn xamul moo ko xam te moom du ko wax am na gaayu fenk ca kaw am ñu suuba mel ni marax am na gaayu takk jërét am yu gimba tàbbi ci pax am ya fal yu génn di daw am fu wut di ruq yu sax
am ñu siiwa siiw di alam am ñu ndew yu ruudu di dox am ñu sedd guyu te dal am ñu tàng jër di bax am ca ñuy lewet ba nemes am ca gaaya ñuy gën a wex am ñu noppi am ñu selaw am ca gaaya ñuy dëkke wax am na xutbu am na badal am ca yit lu deefu la wax maa ngi giñ ci yàlla xasal waaju xam dëggal li ma wax Seexu Bamba ay kuréelam day misaal li mu bu rabi ndox mbër mu nekk am na lu muy def ca mbir ya ak di ko wax am ñu gàddu seeni fetal ngàbbu seeni wal di ca sox am ñu gàddu xonti ngërëm am ñu ilax waaju set te sàmm ñu fab seeni xontu dal ko sarax Bamba yaay xalifatu yaa wutu Mustafa ak ña ko rax Bamba yaay xalifatu yaa wutu Mustafa ak ña ko rax wutu yàlla wutu yonen wutu yidëri jaale ya fi dox donnu jiili donnu junay doki saasale ki karax donnu mooy diina itam donnu basri yoo ki barax ak Uwaysu sayxu xaran asaxiix ma feeñe balax donnu góoru faar ñette ñi yaa di jant ñuy samarax boole han ba léeg ana feek safeek la Maaliku wax yàlla moo ko fal ku mu fal ne ko wiw dameel du la wax waa ji soo xamoon li ma xam ngoy ci dëgg bàyyi la rax ala xam-xamul li ma xam yempe ñey palamtu marax bada day palamtu tekat baba jant nee na fa yax leeri Bàmba jolli na tey gox yi yëpp bérëx yéemu naa ci waaju gëmul musu naa ci xol bu funux soo yëgul yëgoo faju jil wajara xamul lu forox yàlla moo xereñ te di mbër sew na jëf te sew lu mu wax génne nit ci nit te du nit yàlla ak bëggam du na sax yemi naw defen ak i wax yàlla sos na sëb ci felax def ca kojju gëñ du ko toj loo ko togg du bax Bamba moo di kojju xasal lëf rëyul fi moom ba mu nax gar la gar du lox te du daw jàpp ñibbi kenn du ko gëx man di ngam nga neel ma mu gës ba mu yëmee la gaynde yëfa toskarey añub ku la bañ alku faatu tabbi ci pax te nga laaj tubaab yi ñëwoon doon ko sànki fun ko jalax ak ko naa kiree ki gabon parta yàlla bam nara tax baa nga laaj ku yëg ku yafal wañ boyal ca moom fu mu sax baa nga laaj ñëlóor ga fandar kapta seel ba mokkur mbux mbaa nga laaj sëriñ si fi woon fuñ ko toll ak lu ñu wax waaju gàntu woon ni teewul laqul ak wilaayatu sax yaa di rahmatun wa shifa mbambulaan nga ñoo di ñu nox yaa di ni'matun nañu lay sant waaju bañ di purux Seexu Bamba yow jërëjëf monu may te daaw nu ñax Seexu Bamba yow jërëjëf ma ko wax ku bañ na nga tëx Seexu Bamba yow jërëjëf doyu ñor du wecci xoto Seexu Bamba yow jërëjëf dër bu ñor du sën bu na tëx Seexu Bamba yow jërëjëf pepp mën la wecci xetax Seexu Bamba yow jërëjëf te bu ñor du weccati cox sant naa la yow jërëjëf am yawur du weccati dax sant naa la yow jërëjëf restu yax fa waaja ko sax sant naa la maa ngi biral faw canti xol ak i wax maa ngi julli nag ci yonen sëlmalaat ci gaaya ko rax dolli may ngërëm ak i may def ma gaalu way gunu jax basaral taxawlu dexum maka baasu fer te du nax basaral taxawlu dexum maka baasu fer te du nax subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin addiyey xadimal Mustafa